bàyyiwaat xel cëru Cheikh Seydil Hadji Malick Sy nañu bàyyi wax boobu ñuy wax benn sëriñ am muy Cheikh Seydil Hadji Malick sëriñ la Seydil Hadji Omar Foutiyou sëriñ la nañuy am reconnaissance ci seen xam-xam ak seen liggéey li ñu liggéey ci tariqa bi il faut ñu reconnaître Cheikh tegul tànkam Sénégal Cheikh tegul tànkam Sénégal kon ñooñu nga xamante ni ñoo fa yóbbu tariqa bi mais nañ leen jox cër mais xeebaat tax ñëpp di dem ba dem ba mujj gi ijaaza yi ngay gis koo jóori mu naan la am naa ijaaza maa ngi koy wax temps yële daaw maa ngi ko doon il paraît maa ngi ko doon xaw ma asuyaay laa ko doon waxee xaw ma ci ñi ku ci ziyaar ji fees rek boo ñëwee tàllal sa këyit waaw mais ijaaza mais ëpp naa def maanaam bi presque man bari na ay ijaaza yoo xamante ni am naa ko avant ma sama sëriñ di jox ijaaza bi may jox ijaaza daf ma waxuma ko ni ko am naa ijaaza parce que yooyu damaa jàpp ne du ijaaza parce que silsile bu Seydi Hadji Malick bii mooy man moom laa jàpp ni man mooy affaire bi te ijaaza kenn joxula ko pour ngay joxe weer dafa am ay awraat yu nekk ci tariqa bi yoo xamante ni boo nekkul muqaddam mënoo koo jëfandikoo mais loolu la buntu boobu la ubbil ijaaza yooyu yëpp ba ma ko amee amu ci lu ma ci tax ma jëfandikoo yooyu noonu damaa bàyyi ba sama sëriñ woo ma ñëw mu yëkkati ijaaza te laajuma ko mu jox ma ko ma soog a yennati awraat yooyu ma soog koo jëfandikoo parce que ci laa yëg ni maa ngi soog a am ijaaza c'est-à-dire il faut que yooyu ñu bàyyi ko xel mooy ijaaza du tashrif d'accord bu tashrif la mën nañ ko wax honneur la d'accord waaye nañu xam ni taklif la ndax ñaar moo am moo tax bi waa ji di wax politicien boobu di wax ni waaw nekkoon naag sëñ Cheikh ba jógee ci moom sëñ Cheikh musuma woo ni ma kaay ma jox la werd bi moo tax nekkuma woon tijaan yu mel noonu ndax sëñ Cheikh musuma wax kaay ma jox la werd ma ne ko sëñ Cheikh doo la wax kaay ma jox la werd bi parce que werd bi al wird wal ijaaza ñaar la yu bokkul al wird yutlab wala yu'ta al ijaaza tu'ta wala tutlab werd nit mooy ñëw Habib ma ni la damaa bëgg nga jox ma werd nga soog a ñëw nga jox ma mais du ma ñëw ni la kaay ma jox la werd bu ma la nee kaay ma jox la werd te yow gëmoo nag kenn du ko def kon da nga koy bàyyi ba moom mu ñëwal boppam ni la jox ma werd bu la joxee nga jox ko ijaaza it kenn du dem ci sa sëriñ naan ko jox ma ijaaza li gars yi def di bind kilifa yi naan ma bind jox ma ijaaza kenn du ko def ijaaza tu'ta wala tutlab dañ koy jox nit moo la koy jox xam ni yeyoo nga ko mu yëkkati jox la ko te du la ko te mais doo ko laaj te laajoo ko loolu mooy ijaaza bu valable mais boo demee nangam dem ci sërif yi nangam joxe sa tur kii man gis naa ñoo xam ne bokkuñ tarixa sax bindal nañ leen ko Macky Sall mii rek xalifa bi nekk kële bindaloon na ko ijaaza Macky Sall dañ naan muxaddam la ci tarixa bi xam nga Macky Sall du muxaddam mais yooyu kii barke la rek ijaaza barke la léegi nag bu est-ce que da ciy joxe tarixa kon gars yi nga xam te ne ijaaza yooyu lañ yore nañu xam ne mënuñu cee joxe tariqa te barkeelu la da ngeen di dem ci seen sëriñ bi leen jox tariqa bi ngeen dem ci moom bu wéyalee loolu mu wéy bu ko wéyalul ngeen xam ni wéyul bu ko defee loolu ñu bañ a fowe tariqa bi silsila yi lu sérieux la silsila lu sérieux la kenn du ko fowe bu ñu fowe tariqa bi te loolu la xale yi commencé di kii ku gis rek mu ngay wooteeg sëriñ ma ngay wooteeg ay taalibe ay daayira diw ak daayira ustaas diw ak ab ustaas ni muy amee daayira yow doo dem seet ba xam yow sa daayira nangul nañ la am na nangulul ngay jéem a wut ay daayira ku ne di am daayira loolu mooy lan il faut que yooyu ñu seetaat ko remettre en cause yooyu yëpp delloowaat mbattuli ca ndaala mooy li Maodo defoon ba leer bi bàyyeekoo fi fu ne mu leeral ko ñu di ko bàyyi xel am na ñoo xam te ne bañ nañ ko gàmmu seetuñ am na ñoo xam te ne buñ ñëwee gàmmu duñ dem tànt ba duñ dem jàkka ja fenn dem seen kër la ñuy toog di loolu mooy lan bu dee loolu nga toog sa kër c'est-à-dire nañu jox cër Maodo nañu am kersa ci Seex Seydil Hadji Malick ndax li mu sonne pour jariñoo ko nag il faut que ñu delloo ko cëram xam ne dafa am benn cas spécial boo xamante ni moom la Maodo amee ci tariqa bi mooy benn xalif boo xamante ni avant sa wayjur bu góor ak bu sa jigéen di xamante def nañ la xalifa Maodo moom rek moo am loolu bu ñëwee tudd Malick lay tudd moo tax wax naa ko ci abdun zalilun faqirun
xaashi'un wajilun zu jazain asifun may leen loolu ñu attribué yëpp presque bu mujj bi rek la Maodo moom man leen abdu bi yonent bi la wa innahu lamma qaama abdullahi yonent bi la mais zalilun cheikh la parce que cheikh bu yonent bi nekkee abd bu taxawee moom dootul nekkate abdu kese day nekk abdu zalil jaam bu torox lay doon ci kanam yonent bi moo tax kee di xaatimul ambiya moom muy xaatimul awliya lu mu foor xaatimul ambiya ko fu gën a foor ndax xaatimul ambiya yàllaa ko def xaatimul awliya yonent bee ko def jëfu yonent bi nag lu mu foor jëfu yàllaa ko gën a foor kon xaatimul awliya ku zalil la ci kanamu xaatimul ambiya abdu zalilun faqirun mooy taalibe moo tax boo demee Maroc faqir tijaan la ñuy wax Tunisie faqir tijaan la ñuy wax Algérie faqir tijaan la ñuy wax ñu jox ko Mouhamad Ghali muy faqir tijaani xaashi'un abdu zalil faqirun xaashi'un muy Cheikh El Hadji Omarul Fouti Cheikh El Hadji Omarul Fouti mënoon naa rëy li ko yàlla defal yëpp ber yoonu boppam def lu ko neex mais terewul mu ni li may am li ma bëgg mooy di ko jaare ci yoonu Cheikh na Tijaani yi mooy li sëñ Moustapha waxoon rek ba ko Xaddaafi ne damaa bëgg nga ñëw toog Libi ma wutal la salaire nga formel ma samay njaboot taal xale yi nekk Libi nga orienté leen mu lànk ñu gars yi laaj ko lu tax mu ni parce que bu ñu paree duñ ko bind ci compte sëñ Babacar te damaa bëgg li may liggéey ñu def ko ci compte sëñ Babacar loolu mooy bëggal sagal sa kilifa waaw mooy xaashi'un wajilun nag njàqare mooy kii mooy sarxa mooy alfahima yor moom ci souci la doon dund ndax lan lu toll ni tariqa Cheikh ñu teg ko sa loxo ni la na nga ko jox Maodo te Maodo mi ñu lay wax ni na nga ko jox Malick te Malick mi ñu lay wax na nga ko jox baayam ak yaayam xamanteegul te loolu wërta sànku ñoom ñaar mën nañoo xamante xale bi juddu di jigéen ñoom ñaar ndax yàlla kenn xamul mën nañoo xamante xale bi juddu màgg juddu te du màgg mais nag dem ba màgg ba war a kii nga jël ko teg ko ci loxoom ci suuf si lu doon dund moom Alfahima Yoro wajilun zu jazain nag mooy maam Ousmane ndax zu jaza paasewul am njàqare mooy di faatu joxe sa tur ni nañ ko tudde diw léeg-léeg nga jur sa doom ni jonn taxaw ni diw laa koy tudde ñun la doo ko tudde diw nga koy tudde segam waxi koy dund moom la nit ñi mën a dandal raxatina waxu ko dee maam Ousmane nag loolu la doon kii ci xolam mbaa li ma wax dinañ ko def far yàlla dimbali ko mu def loolu wajilun zu jazain kon nag asifun nag moo de soog a ñëw asifun nag mooy ku malheureux mooy li ko yàlla defal yëpp mu dajeeg ñoo xamante ni xamuñu cëram te Maodo xëy na benn bis ci Tiwaawan di jaabante toute une journée naan jaawastu fulaanan 40 darajatan fulaan ba tey xamuñu koy fulaan yàlla jox ko cër mu raw kilifa yu bari ni ñi ngeen may tuddi ñëpp ëpp rawel naa leen 40 daraja ñeent fukki daraja dox na sama digganteeg ñoom am na ñeent fukki xijaab yoo xamante ni il faut ñu xotti ko soog maa dab te nanguut a tudd kilifa fulaan boobu jël na rek woo Alfaahi comment dire Cheikh Sidi Nourou ak ñi nga xamante ni ñoo ko jege ñu togg seen laax bége martaba bi mu am mais sañuwul sax tudd gi ku tol noonu nag yàlla defal la loolu ba pare nga nekk ci ñu la réeree moo tax sëñ Cheikh kooku rek a wax dëgg moom mi ko majhulul umma kooku kon asif lay doon moo tax sëñ Cheikh mi ni ko majhulul umma wallahi moo wax dëgg Maodo dañu ko réere mais nag jaadu na ñu fexe ñun bu ñu ko réere it ñu fexe ba ñun suñu cofeel ci moom bu mu ñu réer bu ñu cëram réere nañu fexe ba suñu cofeel ci moom bu mu ñu réer mooy nañu ko delloowaat njukkal kon daal sëñ Habib loolu moo doon noonu kaddu yi maa ngi jéggalu baax a baax bu jaxasoo affaire damaa sonn damaa jóge voyage waaye mu ngi noonu waaw daara jeeg macha allah ñëpp waaw wallaay jërëjëf sëñ Habib mi ngi lay sant bu baax a baax di rafetlu fa tabarakallahu liggéey yi ngay def ci xadara bi bay wax ni xadara bi gis nga yéen site yu mel ni yéen li ma wax sànq ci télévision bu mel ni Mourchid TV wax ko ci Asfiya yi wax ko ci Malikiya mooy valable ci yéen muy yéen muy Maktoum Prod muy beneen bi am na beneen Wilane TV ak beneen daara ji yooyu noonu sañu ñoo def lu dul promotion wu njubu Alaaji Malick nañ def promotion wu njubam parce que Alaaji ma am na luñ ko waxal sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu nee na
dafa dem ca Ndar am ñuy way Seydi El Hadji Malick bi ñu koy way Maodo ni leen nañu nañu arrêté way yi sëñ Babacar làmb poosam dem ca ñey way jox leen ni leen na way yi gën a xumb sëñ Babacar Maodo ni ko wax ñoom yow li ma la waxoon xanaa waxoo leen ko mu ni ko waxuma leen ko damaa dem fay leen jox leen ni leen nañu yokk way yi Maodo ni ko lu tax mu ni ko góor gi ñii wayuñu ngir nëbb sa sikk dañu ko way ngir bëgg sa njub mooy li ñuy wax bàkk ak kañ xam nga wolof day wax ni dem ca làmb gay bàkku jóge ca làmb gay moo ko gën ndax jóge ca làmb ga di ñëw kañ lay doon dem nag di bàkku mën ngaa bàkku dem ñu dóor la bis bu ne nga gis mbër mu naan bu ma ko jàppee rabbil waahibin Seydi Hamada alhamdulillah rabbil waahibin